mbokk yi jullit yi ñu ngi lay def yow di leen ziar dalal ci seen compétition de général bi nga xam ne amical kuréel loo Sénégal ñoo ko organisé ànd ci ak commission culturelle bi ak commission scientifique nekk compétition boo xam ne liñ ciy jublu objectif principal bi encouragé étudiants yi ñu gën a gëstu seen njëriñ lu jëm ci taarix Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëm ci taarix islam taarix saxaaba yi taarix diine ji ak yeneen yoo xam ne ci waaye rawatina taarixu sëriñ bi Cheikh Ahmed Bamba nga xam ne mooy borom daane loolu mooy jubluwaay général su ko defee format bi nga xam ne moom la ñuy adopté première particularité bi mooy lu ci ëpp ci wàllu la def ndax ñu nekk université boo xam ne dafa nekk université bu hétéroclite maanaam dafa fay ñu daje ñenn ñi langue bi ñuy jàngee wolof la ñenn ñi arabe ñenn ñi français ñu xool ko ba seete wolof bi nga xam ne ñu ñëpp bokk kon mooy nekk langue de base su ko defee am nañ 6 UFR ci université bi UFR net UFR SATA UFR ISA UFR santé espèce prépa ak IANES ginnaaw bi ñu defee tirage au sort yi ñu définir 2 poule A poule B poule A MEC SATA et ISA poule B SNS prépa IANES kon compétition bi phase de poule yi dañuy tàmbali tey incha allah phase de poule yi nag ñu ko bëgg a tàmbali tey le suba ak ginnaaw suba la gis donc on va 3 jours jour bu ci nekk dafa nekk match un match bi poule A ak un match bi poule B bu loolu wéyee ñi ñuy comptabiliser équipe yi pour ñu mën a xam ñan ñooy qualifié parce que schéma bi mooy phase de poule demi-finale finale on a 3 poules poule bu nekk 2 poules poule bu nekk 3 équipes poule bu nekk 2 équipes yi nga xam ne dañuy qualifié donc 2 équipes yi dañu koy tànn sur la base du nombre de victoires équipe bu gagné am na 3 points donc équipe bu am 6 points en principe de gagner 6 points nombre de victoires la doon xool bu ñu xoolee nombre de victoires rek gis équipe yi ex aequo wala ñu tolloo ñeneen ñu tolloo ñu def comptabiliser le nombre de points donc comptabilisation sur la base du nombre de victoires et du nombre de points. Je rappelle qu'il y aura 2 matchs pour chaque équipe en phase de poule. À l'issue des phases de poule, on doit la regarder et puis la finale. Avec ce jour-là, Inch'Allah, qui pendant la conférence, donc pour le temps de la deuxième équipe, on a 2 matchs. Un match de poule du groupe du groupe A qui compose SATA et GAT. Le premier match qui est joué. Deuxième match mooy santé préparatoire. Rapidement, je vais présenter les rubriques yi am ci jeu. Danañ am 7 rubriques. Donc traditionnellement, rubrique bi njëkk mooy question par équipe. Question par équipe. ñu ñaan joueurs yi di teewlu bu baax a baax. Le même public. Pour que bu ñu defee déclaration ñu xam lan la ñuy def question par équipe question la yoo xam ne équipe bu nekk dañ koy yokk question bi def ko dans la réfléchir ba pare ñu defee ko sax wax nga ko dégg loolu mooy question bu koy def rubrique bi tamit mooy question collective moom ay question la yoo xam ne question par équipe buñ ko lancé rek le plus rapide bu gën a gaaw a mais foofu lu am jënd bu gën a gaaw a toog donc kii pesé su tontoo bu bàkkee mu di ko su baaxul
réponse au public. Il faut compléter. Troisième rubrique, relais. Relais bi ñu demee on a 5 jours dans chaque pays. Premier jour bi dañuy jox question bu njëkk su ko trouvé deuxième jour bi deuxième question bi su ko trouvé troisième question bi ainsi de suite. ki ñu jox question bi saa su trouvé dañuy jaar ci keneen mais saa su posé relais lay rek. jàpp naa ne comprendre nañ loolu kon équipe bi mën naa am chance trouver 50 points ci relais comme mën naa am chance trouver 0 point comme mën naa am chance trouver 10 points ça dépend ci nombre de joueurs yi trouver question yi. Quatrième rubrique c'est la rubrique vis-à-vis. Ce sont les joueurs vis-à-vis qui vont s'affronter. Donc question bi su ko posé ñoom ñaar di jàkkaarloo ku ci gën a gaaw ko jox ku doon di comptabilité bu doon. Cinquième, la rubrique cantonade. Moi, ce serait cantonade, c'est une série de 5 questions. 5 questions. Première question, c'est collectif. Pour répondre, il y a 4 questions, c'est qui d'accord. N'est-ce pas? Donc, l'équipe A, sous buzzer, répondre. Trouver. Il y a une question, il y a une question. Et vous devez poser la première. Si vous trouvez la même chose que la première, vous devez le poser pour les questions. Le reste sera les questions. Correct. La sixième rubrique, c'est la rubrique identification. Les derniers jours, soit le personnage, ou le lieu, ou le concept pour les hiérarchies. Je voulais payer un indice pour organiser les problèmes, les points, les cas, we took the road and we took the road to cette année, c'est et après la vérification, on a 10 questions. Et puis, on répond avec la bonne. C'est bon. Le capitaine, le décryptage. Donc, on commence par les questions. Vous avez donc 540 points à discuter au cours du match. Chaque question vaut 10 points, sauf l'identification administrative. Louis Carré, je peux dire ça. Donc, je demande au public de se concentrer. Moi, je vais supporter comme vous le voulez, mais concentrez-vous pour donner la possibilité aux jeunes de se concentrer. Donc, je commence par l'équipe Satan. Vous êtes prêts? Satan, question pour l'équipe Volume. Ñaata saal de ñaata xool? 114. 10 points. Question pour l'équipe numéro 1, pour l'équipe là. Non, question pour l'équipe. Question pour l'équipe. Maître. Aaya bi gën a dugg ci Alxuraan ci ban saar la nekk? Suuratul Baqara. Baqara. Sata, deuxième question. Sata, ban saar ci Alxuraan moo tàmbalee wu bismillaahi rahmaani rahiim? Suuratul Tawba. Deuxième question. Baatu waylu ban saar la ëpp lu ñëw ci Alxuraan? Baatu waylu ban saar la ëpp lu ñëw ci Alxuraan? Suuratul Baqara. Très bien.
Isma. Très bien, Isma. ban yeneen ci moo nekkoon bàyyi Souleymane. Ndaw. Équipe Sada. Quatrième question. Malaaka bi jaay buntu àjjana mu tudd. Quatrième question. Léegi man saxaaba la ñu woowee Sayfullah. Xaalid la woy. Deuxième question. Badri Moudoulis, mon lieu de conférence internationale sur la finance islamique. man réew
man réew boobu ay njëriñ ci at bi. Sama mbale. Indonésie. Sixième. Man réew mi jënd ko pour ñu produire ci pétrole. Iran. jamono Serigne kan moo gën a siiw ci ñi daan France xaside yi. Sëñ Massamba. avant dernière question ndax jigéen am na seede ci fas ak sëy. Cheikh Ahmadou
C'est bon, on a la réponse. Donc, malheureusement, le même résultat pour cette année. En 2025. Maxtaar kan ci boobu sëriñ bi dañuy woowee magi mag sëñ Soxna. Bësal c'est bon vis-à-vis ñaari jours yi jàkkaarloo day joué donc Makhtar Wade contre Serigne Ahmadou Mbacké buzzer bi way juru Serigne Saliou Mbacké wu jigéen mu tudd li nga wax leerul de da gën a leer da gën a leer Serigne Souhaïbou contre Serigne Soxna Issa. On enchaîne. Votre attention s'il vous plaît. Soxna Issa, Serigne Souhaïbou. C'est bon. Ban aaya moo njëkk a wàcc ci Alquran. Très bien. C'est bien. Moom la, c'est bon. Bismi rabbika alladi xalaq. Troisième, n'est-ce pas? Ban saar ci Alquran moo am ñaari bismillahi rahmani rahim. Sourate Naml, très bien. C'est bon. Yan ñaari yonent la seeni soxna weddi woon. Oui. S'il vous plaît, soyez plus rapide. Faut pas hésiter. C'est bon. Donc ñaari yonent yi seeni soxna weddi woon mooy Seydina Luut ak Seydina Nuux. Dernière question vis-à-vis. Cheikh Ibrahima Fall ban at la génn àdduna? Cheikh Basdia. Rapide. Réplique. 1930, très bien. C'est 1930. C'est bon. Cantonade. C'est la première question qui est décisive. Pour trouver la première question, tu élimines l'autre équipe. Cette équipe moi continuer les 4 autres questions.
C'est bon. Cantonade. Cantonade. Oui, oui, changement, c'est possible. Donc, cantonade. Première question. Rapidité. Ban yonent la aw jën wan noonu. Makhtar Wade. Réplique. Younous, très bien. Donc, les 4 questions. Les 4 autres questions sont collectives pour votre équipe. Khalid Walid
revenir au sport, me confirmer. Première question. Ban yonent mooy jooy doom ba jaaree ci football. Deuxième, ñaata yonent la Yàlla tudd ci Alxuraan? 25. Troisième, ban saar ci Alxuraan la ñuy woowee ummul kitaab? Ban saar ci Alxuraan moo jeexee ñaari tur yonent? Cinquième. Cinquième question. Sawara ñaata bunt la? Sixième question. Sixième.